بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموصوف بكل كمال المنهوت بنهوت الجلال والجمال المقدس عن الشبيه والوسير والنذير سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي من مسكات نوره اقتبس العارفون ومن بحر علومه ومعارفه استمد الواصلون واختلف العلماء العاملون وعلى آله وأصحابه أنابي بأسراره وكواكب أقداره. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di sant yàlla mi nga xamee ne moom la ñuy melal ci ak mat ci bépp mat, yàlla mi nga xam ne moom la ñuy melal ci ak màggaay ak taar, yàlla moom nga xam ne dafa set walif nuróole ak kuñ koy gam-gam leel ak kuñ koy deneleel. tudd naa ak sellam dara melu ne moom yàlla moom mooy aji dégg ga, mooy aji gis ga. julli ak salmal yàlla nekk ci sunu sang sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne ci leeram ci la ñi xam yàlla di niitoo di tànqee ci géeju ay xam-xamam ak maarifam ñi àgg ci yàlla ci lañu tëbboo. te it boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ci moom lañu tànqee. julli googu ak salmal googu nag yàlla na nekk ci moom ak ñoom ak i saxaabaam ñi nga xamee ne ñooy ay tiwooy sekkereem di biddiw wi leeram. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp, waa daaray Sëriñ Musaa Ka nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu am mbégte nag ci fan yi ñu nekk di ànd ak yéen ci téere bi ñu gën a siiwee ci Albarsanji te boroom Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu, boroom xam-xam bu siiw boobu di shaa'ir muflix, di adib, di kaatib, di historien, waaye di seexub Sëriñ Tuubaa, di murabbin, di muraqin, bind ko jëmale ko ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te siira mooy jëfinu yonent bi ak jëflanteem ak ay waxam ak melokaanam ak i jaar-jaaram. boroom nag mi ngi ko tuddee xilaadatul marjaan fi mawlidi xayri awlaadi adnaan. loolu la ko Sëriñ Tuubaa, loolu la ko Sëriñ Musaa Ka tuddee. kon téere boobu lañ fas yéene ànd ak yéen insha allahu taala. muy téere bu gànjaru, muy téere bu valeuré, muy téere boo xam ne dafa am maxna hissiyan wa maanawiyan. téere bi dafa rëy ngir lim ay bayitam, ngir limub ay chapitre am, waaye téere bi dafa rëy ngir li muy traité, ndax dafay traité jaar-jaari ki rëy, ki gën a rëy ci àddina bi, ki gën a màgg ci àddina bi. kookee lu jëm ci moom la téere bi di wax, moo tax téere bi màgg, moo tax téere bi rëy. ndax téere bu ne kem la muy wax na loola teddee, noonu la téere bi di teddee. kon xilaadatul marjaan moom lañ fas yéenee waxtaane. Sëñ Musaa Ka nag waxal na boppam. buntu bu njëkk bi foofu la jëm, leeral wane ne tàmbali na téere bi wax ni mawlid yi gaa yi wesaroon moom lay woy pirim wolof, ndax ñi xamul xam, ndax gaa yi daa mawlid ñu gën a sawar, wane ne mën naa way way wi muy way yaaram muy arab, waaye bëgg ñi xamul xam moo tax. ba noppi nag
wane ne dana fi way turi maamam ak seeni xar baax ak seeni mujisaat wane ne ci géeju baxru manaawi la tànqee ak mawridu durri ak barhi ak barsan yi ba noppi nag wax lu tax mu boole ñeenti téere yooyu kon buntu mu njëkk bi foofu la léegi nag dafa mel ni sëñ Moussa Ka li mu doon wax ne way yi mënoon naa doon yaaram mënoon naa doon arab da ko firndeel ci buntub ñaareel bi fukki bayit la ak ñett 13 vers tolloog tur yàlla wi di ahad l'unique mu def ko lépp muy arab kon di leeral di prouver di wane li mu waxoon ne way mënoon na maa way yaaram waaye kon ku xamul xamti lu tax tagg yonen war nu yàllaahu loolu da ko leeral ndax bunt bi fukki bayit la ak ñett yoo xam ne nii lu ci ne arab la mu def ko muy ahad 13 nga xam ne dafay symboliser ahadiyatullah kenn yàlla gi ndax ma ngay wax leeru yonent bi ba fi dara nekkagul asamaan amagul suuf amagul àddina amagul malaaka amagul jinni amagul sawara amagul dex amagul biddiw ak weer ak jant dara amagul ci taw amagul niir amagul garab amagul géej amagul ay montagne amagul jéeri amagul ngelaw amagul ay dabba amagul nit amagul buur amagul jinni amagul ay ndegment amagul xeer amagul kon ba yëpp amagul nag sun borom nekk fii di ci ahadiyatoom moom képp rek dong moo tax mu def buntu boobu 13 ngir symboliser ne booba ahadiyatullahi rek moo fa nekk boobu uluhiyatullahi rek moo fi nekk bi mu ne fii ñëwee nag la rububitu am kon sëñ Moussa Ka yàlla nañu ko yàlla fayal moo tax mu tàmbalee bunt bi ne muhammadun xayru xalqillahi fi abadin yallaahu salli alayhi dahra yallaahu waaw arab yu neex mu ne muhammad mooy gën gi mbindeef yàlla yi ba faw éternellement il est le meilleur des créatures éternellement waaye ba mu tudd turam rek xam ne ko tudd turu Seydina Muhammad da ngaa war a julli ci moom moo tax xabub ñaareel bi mu def ko ci julli ci yonent bi ne yàllaahu salli alayhi dahr yàllaahu yow yàlla ah diirub jamono nag na nga julli ci yonent bi na nga julli fi moom ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi